بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen waa télé bi yëpp maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant man la soxna Naar Gadiaga ci daara sëñ Malick Dieng ke sëñ Cheikh Abdou Dieng yéen ñëpp ma leen di nuyu. soxna si ne daa ñëwoon ngeen koy laajte ci wàllu daara ndax ñun ñooy toggal dongo yëpp ndéet ma ne ko waa daara ji ñooy toggal dongo yëpp te nag li ma nga xam ne si ne moom laa bëggoon a wax it ci sëñ bee toggal dongo yëpp te kenn sa waajur joxewul dara man dama fi am ñetti tout tànk yoo xam ne si ne sama magaleen jur waaye ban fi ñëwee ba nëgëni seen baay mësu leen a joxeel dépasse benn yoon te chaque jour dañuy añ dañuy reer dañuy dékki ñeneen ak ñeneen noonu ba ci barki démb rek am na ko ma indil ñaari donga ci saalu fi lañ doon jànge ñoom itam seen baay soo leen gisoon tey ji sax xam naa di nga ko dab jox ko dara ba mu ñëwee noonu mu tuddee woon ci daara yi nga xam ne si ne musta yelwaani noonu la continuer ñaari xale mi yelwaani woon añ yelwaani woon reer yelwaani woon dékki ma ci rafetlu lool nag ak di ko ci sant di ko ci ñaanal lool it ndax loolu di yombut ndax fi nekk ku yor xale sax sa doom sax la warte moom yëpp yaa ko war a def kon kooku mënoo yor say xale yor xale jàmbur kon kooku war nañ koo jaajëfal na ko ciy sant lool te ko ciy ñaanal te noonu mu def xale yooyu ni la def xale yi yëpp mën naa ne fii ba ma fi nekkee ba nag ni leen mën ñaa fukki at waaye benn dong mosu fee yalwaani ñoo leen di togg añ di leen togg reer di leen defaral ñuy ndékki xale yit amuñu yenn jafe-jafe amuñu yenn problème waaye na nga xam ne si ne na la toppatoo ak njabootam donga yi ne ci daaj sax moo leen gënal daanaka ñun liñ fiy nekk ay jigéen duñ boole donga ndax ñemewuñ ko doo dóorib donga ndax ñemewoo ko loo ko def tey ji soo demoon ba boole ko donga yow lay mere waaye du def mere donga ba nga xam ne si ne moo def baa mu wax kon nag loolu war nañ ci sant sëriñu daara yi baax a baax xam ne ku la yoral sa doom moom yombut kon nag du fekkee ne aw na ne mokkal nañ alxuraan yi nag kenn ki mokkal na ba beqi ba bind kaamil ba pare ay mbokkam daanaka mën naa ne samay mag lan waaye lan fi ñëw bariwut moo tax ñi ngi sant waa daara yi yépp nag waaye rawatina nag daara sëñ Malick Dieng gi fii day cosaanu daara ji moo tax ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci turu daara sëñ Malick Dieng te leen di jaajëfal sama sëriñ yépp it nag kontaan nañ loolu wax dëgg yàlla. bismillahir rahmanir rahim اقرأ باسم ربك الذي خلق.